en 2021 ginnaaw bu site bii di Global Firepower publié armée yu ëpp doole ci monde bi. site bii di Global Firepower nag dafa nekk benn site américain boo xamante ni dafa spécialisé wu ci wàllu défense des armées mondiales. comme nuñ ko defee woon en 2020 ginnaaw bu site bii di Global Firepower publié armée yu ëpp doole ci monde bi ñun dañ ci jëloon 10 armées africains yu ëpp doole ci Afrique ñu dëgtal leen ko. mais tey nag en 2021 dañu fas yéene jël ci 12 armées parce que classement bi am na changement tuuti. selon le classement mondial de Global Firepower ci la ñuy sukkandiku pour mën leen dëgtal yan armée ñoo ëpp doole Afrique ñu ràññee ci nag 35 pays africains en 2021. ñoo ngi leen di nuyu yéen ñii di suivre chaîne bi di Sunu Afrique TV bu nekkee bees nga ci chaîne bi. ñoo ngi lay wax nga abonné te nga activer cloche de notification bi ndax bul ñàkkati suñu benn vidéo. Numéro 12 l'armée nationale du Tchad moom mi nga xam ne moo ngi composé armée de terre armée de l'air ak gendarmerie nationale. en 2021 mu bokk ci armée yu ëpp doole Afrique maanaam armée yu gën a dangereux Afrique. ñoom nag seen armée bi moo ngi compte 65 000 soldats ñoom tamit bokk nañ ci réew yi nga xam ne dañuy yomb jot ci attaque waa Boko Haram. en 2014 ñu defaraat seen taxawaay ngir daaneel groupe jihadiste yu nekkoon ci seen frontières yi ba ci fin 2014 bi ci lañ door a am ndam ci loolu ci lañ daaneeloon groupe jihadiste yu bari. réew bii di Tchad nag dafa bokk tamit ci réew yi nga xam ne dafa am terroriste. ñoom xëyuñ rek voté ay loi ne dañuy xeex wàllu terrorisme ñoom seen combat yu gën a mag xeex wàllum terrorisme bokk na ci ba sax seen président bi nga xam ne moo nekkoon Idriss Déby ci lañ ko rayee woon. seen budget bi tamit moo ngi toll ci 80 millions de dollars. armée bi aussi am na 36 avions de guerre ak tamit 325 oto pour armée bi. oto yooyu tamit am na ci ay chars de combat. Tchad bokk na ci réewu Afrique yi nga xamante ni ñoo ëpp militaire ndax ñoom seen lépp seen militaire yee ko sécurisé. numéro 11 les forces armées du Rwanda. Rwanda nag boo gisee tey ñu dem ba ci 12e bi ñu jël ko mooy que ni Rwanda dafa am benn vidéo bi ñu ci doon préparé nga xamante ni bu ñu moytuwul. Rwanda dina bokk en 2050 ci pays africains yu gën a développé ndax seen président bi nga xam ne mooy Paul Kagame mu ngi amal liggéey bu am solo ci wàllu armée bi wàllu éducation wàllu santé te mbir yooyu noonu ñooy priorité pour doxal dëkk. mais comme loolu du suñu sujet mun nañ ci génn ba beneen yoon xayri dinañ ci ñëw. armée bu Rwanda nag dafa nekk benn armée boo xamante ni. bu njëkk presque ay utub kese fa nekkoon ci atum 1959 ba juillet 1994 armée bi dafa daan doxee ci wàllum xeet. guerre civile bu Rwanda nag nekkoon en 1990 ba 1994 mu doxoon ci armée patriotique de Rwanda ak ñii di force armée rwandaise de l'État nga xamante ni guerre boobu ñëpp ànd nañu d'accord ni. les forces armées françaises ñoom ñoo yokk mbir mi ba mu yegg fu mu yegg. ñu bari nag dañu yaakaar ni guerre boobu dafa nekk benn guerre boo xam ne dafa ñëw rek nekk ci wàllum xeet mais France ci boppam moo leen doon jaxase seen biir ba pare mel ni ku ci bokkul loolu moo waral mbir yegg fu mu yegg. mais Paul Kagame ba mu ñëwee fexe na ba xeex ko ba loolu yëpp jugee fa instant bi ñoom ñoo ngi ci point de départ pour jëm ci wàllum développement. armée bu Rwanda nag ñoo ngi compter 35 000 militaires et que en 2018 dañoo def avancement bu am solo ci seen wàllu PIB. numéro 10 armée bu Libye. armée bu Libye nag bii paa dafa ñëw ci 10e place bi. armée bu Libye nag ñoo ngi compter 76 000 militaires ñoom nag am nañ armée de terre am nañ armée de l'air ak le fusilier de la marine. armée bu Libye nag am na 400 auto blindés
ak 50 navires de guerre yi nga xam ne ñoom ñooy protéger chaque 6 millions de libyens. armée bu Libye aussi am nañu ay armes chimiques nga xamante ni seen première guerre civile moo ngi nekkoon ci nguuru Mohamed Kadhafi en 2011 nga xamante ni français yi dañu ñëw ne Mohamed Kadhafi dictateur la mu jur fa coow lu bari ndax lan liggéey bu Mohamed Kadhafi sumboon pour Afrique mën a moom seen bopp ci fànn yu bari ñoom neexu leen woon te xamoon nañ ni buñ ko fi bàyyee lépp mun na antu balaa 2014 ak seen biir ci armée bi nu mu baree teewul Libye moo ngi des ci 10e place bi ci armée yu gën a puissant fii ci Afrique seen budget annuel bi moo ngi toll ci 3 milliards de dollars. Numéro 9 les forces armées du Kenya seen armée bi moo ngi nekk benn armée de terre la marine de guerre et les forces aériennes. budget annuel bu Kenya moo ngi toll ci 550 000 dollars sur le secteur de la défense de Kenya. Kenya moo ngi nekk ci 62e place bi ci classement mondial bi seen nombre de soldats yi moo ngi toll 36 000 soldats. seen armée bi moo ngi yor 350 auto blindés et 150 aircraft loolu bokk na ci lu indi Kenya ci 62e place bi au niveau mondial et 9e Afrique. Numéro 8 armée bu Soudan armée bu Soudan bi nga xamante ni moo nekkoon armée populaire du Soudan officiellement. armée bu Soudan moo ngi compter 24 000 militaires actifs. seen budget annuel moo ngi toll ci 495 000 millions de dollars. Numéro 7 armée bu Maroc armée bu Maroc ñoo ngi ko créé ci bi Maroc amee indépendance en 1955 ku ko créé woon nag mooy le roi Mohammed V nga xam ne maam la ci kii ni nekk fa roi di wuyoo ci turu Mohammed VI. en 2019 armée bu Maroc moo ngi tolloon ci 239 000 soldats en 2021 moo ngi placé ci 7e armée yu gën a puissant Afrique. ci jamono bii nag armée bu Maroc moo ngi toll ci 250 000 soldats seen budget annuel nag moo ngi toll ci 2,4 milliards de dollars. armée bu Maroc ñoo ngi am 1300 auto blindés ak tamit 300 chars de combat. Numéro 6 armée bu Angola nag dafa yokk 127 000 soldats actifs ak tamit 120 000 paramilitaires. ci côté arme nag Angola am na 140 auto blindés ak tamit 250 avions de guerre. loolu bokk na ci lu tax mu jël 58e place bi au niveau mondial bokk na tamit ci li nga xam ne moo tax mu bokk ci armée yu gën a puissant fii ci Afrique. Numéro 5 armée bu Éthiopie en 2017 armée bu Éthiopie yokku na seen armée de terre bi 150 000 soldats ak tamit 555 paramilitaires loolu moo yóbbu seen armée ci 200 700 soldats. en 2020 seen nombre de soldats professionnels yi moo ngi tolloon ci 150 000 soldats. budget annuel bu Éthiopie moo ngi toll ci 340 millions de dollars. armée de terre bi moo ngi compter 140 000 soldats. 3300 soldats ñoo nekk ci armée de l'air bi. seen armes yi ñoo ngi toll ci 550 chars de combat ak 50 navires de guerre. Numéro 4 armée bu Nigeria ñoo ngi ko créé en 1960 ginnaaw bu Nigeria amee seen indépendance vis-à-vis avec le Royaume-Uni. armée bu Nigeria ginnaaw bu mu yokkee nombre de militaires yi ci lañ yokkaale tamit ay matériel 1400 auto blindés ak tamit 350 auto blindés 6000 véhicules logistiques 300 aircraft 27 navires de guerre de grande puissance. armée bu Nigeria seen budget annuel moo ngi toll ci 2,4 milliards de dollars. armée bu Nigeria am na tamit 162 000 personnes
active depuis 2015 en tout moment mais aussi dañuy participer ci ay xeexu ONU. Nigéria tamit Pakistan bokk na ci ñi financer seen armée bi waaye tamit seen officiers yu bari ci école militaire yu nekk Pakistan la ñuy génnee wala ci université de la défense à l'Islamabad. Numéro 3 armée bu Afrique du Sud ak seen dernier matériel yu ñu jot moo xam muy ay avion wala mu nekk ay navire de guerre nga xamante ni da leen di jàppale bu baax a baax ci wàllu technologie. seen budget annuel moo ngi toll ci 5 milliards de dollars. seen armée bi aussi am na 65 000 soldats actifs ak 17 000 soldats aux réserves. Numéro 2 armée bu Algérie. armée bu Algérie ñoo ngi ko créé ginnaaw bu Algérie amee seen indépendance le 2 juillet 1962. armée bu Algérie moom moo yor sécurité bu Algérie ak 160 000 soldats actifs. armée bu Algérie seen budget annuel moo ngi toll ci 10,57 milliards de dollars. armée bu Algérie am na 1400 véhicules de blindés pour guerre ak yeneen matériel. Numéro 1 armée bu Égypte. armée bu Égypte nag moom moo jël 10e place au niveau mondial mooy armée bu gën a fort fii ci Afrique. armée bu Égypte am na la marine nationale, armée de l'air, armée de terre ak les commandements de l'armée de l'air. am nañ 4400 chars de combat ak tamit 1000 avions de guerre ak tamit 209 chasseurs aériens. loolu moo waral mu jël 9e place au niveau mondial. armée bu Égypte aussi am nañ 440 000 personnes actives à chaque moment, 800 000 soldats en réserve ak tamit 400 000 paramilitaires. seen budget annuel moo ngi toll ci 7,94 milliards mu bokk ci budget yu ëpp solo fii ci Afrique.